bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridaan wa tamkin. gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey nag ñu ngi jàkkaarloog waa Sénégal Web mu nekk site bu bees boo xam ne mi ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal gi yëpp, waaye rawatina ci dëkku sell bi di Touba. di nuyu bu baax Sénégal Web ñi ngi seetaan ci jataay yu am solo yi muy def ci jël ndogu yeeg li nga xam ne mooy yëngu-yëngu yi am ci biir Touba yëpp. mu mel ni ñu ngi ci weeru koor dugg ci weeru koor nag nekk loo xam ne lu gàtt la, fanweeri fan rek kese la, fanweeri fan bariwut. su ko defee war nañu tënku ci lislaam ak diine, ndax ak diinu nasiha, diine ak laabirante la lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li aimmatil muslimina wa hamatihim. dañuy dugg ci koor gi ñëpp maasee di jàng alquran, julli, woor, def lu nekk mu jeex ñu ne ko fa ñukk delluwaat ci leneen. loolu boobaa day nekk musabsabina bayna sadika sabin, maanaam naafiq daal nekk ci diggante bi. diine dafa nekk loo xamante ne bi mooy lépp. inna diina inda allahi al islam, yàlla nee na diine dëgg ji mu reconnaître mooy l'islam. amoon na ay diine yu fi jiitu woon, ay tawreet, injil, sabuur, bu ci nekk diine la ñu jox ko benn yonent. bi ñu demee ba mu yàgg yàlla indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ñu folli yooyu nag teg fi l'islam. moo tax mu ne waman yabtaqi ghayra al islami diinan falan yuqbal, ko sàkku leneen lu du diine ji loo jaamu yàlla du ko nangu. tàmm nañ nag ñun weeru koor, ci koor gi caaxaan yu baree bari da nga koy gis ci biir réew mi. da ngay gis ci télé yi ay caaxaan yoo xam ne dañ koy organiser ci biir Ramadan, te kuy organiser ay caaxaan ba koor ñëw nga war a arrêté. fii nag daa am lu ñu tuddee sayatinul ins ak jinne. am na ñoo xam ne ci àdduna saytaane la ñuy liggéeyal saytaane mooy lan? mooy seen ruux saytaane moo ci nekk, maanaam moom moo nekk ci seen deret, moo leen di wax loo, moo leen di def loo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne saytaane day dugg ci seen yàpp yaram yi comme ni seen deret ji di dawee. ñu ne bokk na ci lu koy dindi mooy jàngal Alxuraan ak li nga xam ne mooy dem ci li nga xam ne mooy armeel yi. loolu moo tax ci réew mi nga gis ndaje caaxaan yi ci koor gi, ak waxu caaxaan ak waxu mbóosóor. bokk na ci l'islam du lu ñuy fooyee, kenn du ko théâtre. loolu laa bëgg a wax. boo xoolee amoon na benn nit dafa mësul jóg tëgg benn musique ci li nga xam ne mooy benn église, jël ci benn son ci yooyu nga xam ne moom la ñuy sonné ci église bi. gis nga cassette boobu dañ ko censuré, waaje ñu tere ko lépp loo xam ne mooy way. fii nag bala ngaa mën a caaxaan da ngay jël alxuraan ak wala ngay julli, am ñu nekk sa ginnaaw ngoy reetaan. weeru koor yi nga gis bu nit ñi wooree ba ngoon jot ñu war a dogu, ay nit toog fee di leen foyee, naan di woor, di lekk ak di sàcc, di naan, di wane ay images yu ñaaw daal. ay nit ñu dugg ci ay restaurant di lekk ka naan. loolu sabotage l'islam la. l'islam bi lu ñuy fooy, te ku ko def boo duggee sa bàmmeel yàlla dina la duma yu mitti. loolu it réew mi ñi ko jiite ñoom ñoo ci war a wax, ndax kenn du bàyyi am réew diine ji ñu gëm di jaamu yàlla ay nit di ko fooyee, ay nit di ko théâtre. loolu nekkut loo xam ne lu baax la. alxuraan jën noonu lépp daal loo xam ne moo dox suñu digg ak suñu borom, ay caaxaan waru ci. kon loolu ñu moytu ko bu baax. réew mi itam ñu def social bi, mooy dimbalante suñu biir, parce que 95% des musulmans la. réew mi doole bariwu fi, te pourtant ndimbal yu bari day bàyyeekoo bitim réew di dugg ci réew mi, mais su ñëwee waa Sénégal duñ ci jot. maa ngi fàttaliku bi ñu nekk daara ja Makka, bu ñu tabaskee ba pare de ay conteneurs yi xar yi ñuy rey Makka dañ koy jël yàpp ko indi ko ci Sénégal pour ñu séddale ko daara yi ak kaw gi daal. ay conteneurs yi xar yoo xam ne nii dañ koy defar ba mu rafet emballé ko. waaye bu ñëwee Sénégal maa ngi fàttaliku bu wàccee Sénégal ñi nga xam ne am nañ doole wala seen loxo gudd na, ñoom ñooy fexe ba jot ci xar yooyu def ko ci seen i frigo
te dañ ne yóbbu leen ko Sénégal séddale ko néew ñu doole yi xar mu ñu defar kay ba mu jekk nga xam ne dañ koy defar ba mu jekk emballé ko yónnee la ko nga xam ne bu ñëwee lenn rek nga man mooy dugal frigo bi di dagg di lekk di togg bu ñëwee ci réew mi ñu séddoo ko. ay financement yi du jeex moom la ñuy yónnee fii Sénégal ne nañ ko dimbale néew ji doole yi ndax daa am ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne dañuy dem ci bitim réew ne leen suñu réew mi dañoo ñàkk dañoo sonn da ngeen seetaan léeg-léeg ci biir koor gi ay nit ñoo xam ne dañuy togg ay ndogu jox ko ay nit ba pare di leen film loolu amoon na ci jamono yàgg kaset yooyu dañ ko yóbbuwaat bitim réew bu ko naari seetaan yi xool nit ñi dañoo xiif financé leen bu ñëwee nag nga ñëw togg ci benn añ wala benn ndogu gars yi lekk ko nga dem tëdd say millions moo tax léeg-léeg naar yi dañ naan ñun liñ daan financé di ko yónnee Sénégal waa loolu fan la jëm gars yi duñu joxe dara xam nga jël fii benn 100 000 francs togg ci ndogu daa yomb fekk encaissé nga ay millions loolu la gars yi di def di dundee ci kaw askan bi di naan seen deret yi léeg-léeg ci dëkk bi da ngay gis ñu bind ci carton yi maanaam haddiyatul maanaam addiya boo xam ne mi ngi bàyyi ko Arabie Saoudi jëm Sénégal li may wax nii arabe lañ koy bind keesu tàndarma lay doon wala keesu suukar wala ay macaron hadiyatun min mamlakati Fahad as-Saoudiya xam nga comme Sénégal tubaab lañ jàng boo xoolee carton bi da nga xam ne lii addiya la bu Arabie Saoudi joxe pour Sénégal ñoom nag duñu comprendre arabe ba ñu bokk ca ñu jël ko denc ko baa ñu koy jaay baa ñu def ko leneen réew mi naafeq yi toog ci kaw réew mi moo tee réew mi mënut a dem ay nit ñoo xam ne gëmuñu islam ay nit ñoo xam ne gëmuñu diine ay nit ñoo xam ne ci deret askan wi rek la ñuy naan ci la ñuy dund depuis Sénégal ba di Sénégal ba léegi moo tax réew mi demee boor ñii dañuy am duñ jeexal dara ñii duñ yor dara mu nekk riba boo xam ne bañ ko dalee def dafa yàgg moo tax Sénégal nekk réew moo xam ne réew mu sonn la am na nag ñu yeewoo ci réew mi lépp mën naa ne yor nañ ko waaye xalaatuñu 15 ñu génnee ko ci koor gi pour dimbalee ko askan wi xam ngeen ne daaw ba ren dañoo tëj askan wi tëj askan bi tëj gi leen tëj ba nga xam ne mënatuñoo dem mënatuñoo dikk moo waral daaw ba ren nit ñi sonn googu nag ñu sonn amuñu lekk amuñu lu ñu naan ndeysaan loolu mën naa ne dafa ñëw ba tey jii nii ci koor gi kon war nañoo bàyyi xel loolu daaw def nañu ko tëj nit ñi amuñu lu ñu dundee nga lekk ci biir kër gi tëdd feebar yooyu yëpp réew mi comme ni ma koy waxee rek dafa ñàkk ay njiit ñàkk ñu bëgg réew mi ñàkk ñu gëm réew mi ñàkk ñoo xam ne gëmuñu dara ñàkk ñoo xam ne riba la ñuy dundee ñàkk ñoo xam ne duñu dara yii moo daje ci bopp réew mi ñu ne faax nag toog ci kaw réew mi toog ci kaw ndaw ñi di lekk li ñu am moo tax réew mi métti jeunes yi fi nekk sonn ba ñu juddoo ba léegi mënuñu dajale dara lan moo ko waral ay nit ñu gëmul dara toog seen kaw ñàkk yaakaar tas dara amatuñ ko yooyu moo daje ci bopp réew mi moo waral frustration bi ngay gis moo tax léeg-léeg nit wax da ngay comprendre fi muy waxee ndax daa xam lan moo xew ndax wax ja day mitti léeg-léeg nit jëf il faut nga comprendre fi muy jëfee ndax jeune la am 20 ans 30 ans dara marsu te sa réew ñu ne 15 millions d'habitants réew mi mën a neex alal yëpp am ñu ko boo téye ko su boobaa rébellion rek lay jur ak activiste rek lay jur loolu moo waral tey jeunes yi bu ñuy wax seen xol mënut a neex réew mi moo métti lii daal moo tax ñu ne bu ñuy wax ñu nit dañuy jàngat ci tolluwaayu réew mi ak méttit gi du koor rek la ñuy waxtaanee nii woor nañ ba ngoon ju lekk nañ naan nañ déedéet daa am luy métti ci réew mi fokk ñu koy waxtaanee ndaw ñi amuñu dara jeunes yi amuñu dara te jàng ba pare jàng ak ñàkk jàng ca mais réew mi ku ne da ngaa war a mën a lekk ba suur naan ba màndi di sol sa yére am sa kër am sa oto am sa compte banque te ñëpp war nañoo dund ci loolu mais mënuñu ko ndax lan alalu réew mi yëpp sàcc nañ ko moo tax loo ci gis feebar ba dee wala deegu gaaw lii rek lañ ne woon dinañ ko ci wax waxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin